benn objectif rek moo ci nekk Macky Sall li ko bëgg gaañ yépp ci àdduna mooy 3e mandat. ko nar a gaañ ci naka. mooy problème laa bëgg a wax 3e mandat képp la bëgg comme nag moom gëmul démocratie gëmul loi gëmul yoon lim gëm mooy doole ak force de l'ordre ak piège il a mis pour réduire engagement opposition bi mu diviser leen par un statut de l'opposition ñu xëccoo ci ñoom moom mu nekk à l'écart ñu may ko jàmm suñ ci noppee ëllëg ki perdre it nekk deuxième force du xeex pour Macky Sall bañ nekk candidat mais day xeex ngeen nekk chef de l'opposition donc loolu mooy problème yaa ngi dégg problème mu Macky Sall ak Amadou Ba lan moo war nekk seen problème Macky Sall su fekkee ne jeexal na bëggatul dara lan moo war nekk problème mais ku jeexal di nga créé waat am mouvance naan day yeesalaat mouvance pour ñu koy jàppale ci quoi même responsable yi ku fi wax muy leen noo bàyyi leen ba sama fin de mandat bu leen fàtte ne bi mu bëggee def 7 ans 5 ans déclaré même bi mu demee ci Moustapha Cissé Lo 2004 da ko ne loolu wax naa ci tëj na bu ma ko waxati te fekk booba il a décidé de trahir 7 ans lay def xam na ko tey nii muy wax ni naan du ma def 3e mandat lay manœuvrer moo ne ci bopp bi des na nag ci Sénégalais yi ñu nangu ko ni nekk jàmm wala ñu bañ c'est tout wala ñu bañ nag gis nga ay loi loo ci gis du dara xam nga lu am solo volonté populaire kese bu ñu nangoo Macky Sall fii 3e mandat la fii jëm diviser l'opposition naan ay 2 milliards chef de l'opposition ñu bàyyi ko moom mu ne mandat bi bokku ci il prépare tout minutieusement parce que xam na ne ci deuxième objectif intermédiaire bi mu jëm mooy dàkk élection législative yi ba 2024. loolu bu ñu ko temps bi may dinañ ci ñëw sax mais ba léegi ci statut chef de l'opposition boobu ñu ngi ci tudd ko ci mel ni Idrissa Seck ndax gis nañ ne élection yi ñu jógee moom moo jël 2e ak ki nga xamante ne moom mooy le PDS ndax représentativité bi ñu am assemblée nationale loolu ban lecture nga ci am exactement bu ñu naroon définir le vrai chef de l'opposition. non c'est bel et bien Idrissa parce que dernière élection yi PDS bokku ci ku bokkul mënuñ la wàññi toujours le baromètre bi day engagé dernière élection soit présidentielle soit législative présidentielle bi di succès arrive ni 2e c'est clair que Idrissa la mais dafa amul solo dafa jëlul xëccoo ma ñëwaat ci objectif intermédiaire de Macky Sall c'est de renvoyer les élections législatives à 2024 en disant que oui Sénégal day yàq xaalis bi ñu koy wax ci Ablaye Wade non pas local législative je dirais qui doit être en 2022 moo ko intéressé pour mu yóbbu ko en 2024 pour pouvoir organiser boppam pour am 2 choix soit organiser wàcc fi rek ko jabaram soit mu imposer waat nit ñi 3e mandat mais moom parewul pour dem bàyyi ginnaawam nii ak scandale yi ñu fi bàyyi donc c'est ça son problème donc Sénégal na ñoo war teg seen bakkan pour bañ Macky Sall 3e mandat fii c'est ça la vérité du dëgg. ndax loolu tamit dina yomb parce que gis nañ ni ba mu toogee ba léegi daanaka lu mu bëgg a def rek coow li dina bëri mais day jàll comme lettre à la poste. la révolte ne se prépare pas daanaa ko wax Ablaye Wade dafa wax ne 23 juin bi dafa wax ne moom faalewu Sénégal yi ñu mës a génn parce que police lañu ragal ak duma xanaa gisoo ni ñu toroxale woon Idriss Seck ak Abdou Mbaye ñoom si parrainage bi au nom de la loi te loi boobu c'est une loi hypocrite parce que loi boobu même le pouvoir ne l'a pas respecté la justice ne l'a pas respecté te bu ñu wax ñu naan Sénégal justice ana justice lan la loi parrainage wax daf ne tout citoyen qui parraine 2 différents candidats dafa war a c'est passible de 10 jours à 1 mois ferme et une amende de 100 000 francs. Macky Sall waxaat na ci loolu wala loi boobu kon valable tul est-ce que dégg nga opposition bi wax ci est-ce que dégg nga justice wax ci te pourtant loi boobu de moo recalé Gakou moo recalé tout le monde Bougane Gueye Dany Hadjibou Soumaré c'est une 25 yoo xam ne loi boobu moo leen recalé pourtant loi boobu tey moo fal Macky Sall mais Macky Sall bëggatul ñu waxaat loi bi wala loi bi kon nañ ko appliquer partiellement li ko ci arrangé recalé les candidats li ko ci arrangé wul muy traquer les parrains de différents candidats non bu ñu waxati lu ci jëm.